Jarbaat di nuyu waa MDN TV di rafetlu seen teewaay ci bisu màgg bi parce que bisu l'islam moom ku sa teew da ngaa yokk mais wàññiwoo di rafetlu vraiment seen teewaay ci événement yu demee nii di leen ci sant leen ci gën bu baax a baax. nga bàyyi lépp loo doon def bàyyi say liggéey yëpp ñëw fii si kër Mbir Kayre ana lan moo waral teewaay. waa di delluwaat rek jarbaat yow sama jarbaat ñëw moo tax waxtaan bi day neex di rafetlu rek ne mooy li ma la wax rek mbokk moo woote l'islam moo woote dëkkandoo moo woote loolu ku si teew da nga war a sant yàlla moo tax vraiment maa ngi sant yàlla si teewaay bi ma fi teew nii en plus fii ñu nekk nii di préparer xewlu nii tamit suñu naataango monsieur le maire Maguette Mbaye invité ñu fi di nekk affaire bu vraiment bu màgg si ñun parce que su gisee que ñuy yëngu si wàllu politique xeebuñu si vraiment ba événement yi mel ni mu boole ñu si invité d'honneur yi dañ koy rafetlu trop macha allah quoi te bis bi tamit nekk suñu bisu turandoo ñu koy màggal di Sëñ Babacar Sy vraiment li Sëñ Mansour daa naan gàmm bi ala daw mel ne mais journée bi ala daw mel ne macha allah. macha allah alors dinaa génn tuuti ci contexte gàmm gi nag. parce que on n'a pas pu avoir l'occasion waxtaan ci ce cadre politique ak yu ni mel. parce que gis nañ ni ces temps yaa ngi yëngu ci politique ak lu ni mel. donc ça sera l'occasion ñu mën ci développer tuuti. bu ñu doon xam say ambition ci wàllu politique tey jii lan lay doon. waa jarbaat di rafetlu question yi parce que nit su nekkee di liggéey si dara di yëngu si dara. dina bëgg chaque jour nit ki ñëw di ko laaj si domaine boobu mu nekk noonu te vraiment domaine bi ma laaj bu ma neex la trop parce que à part samay activité bopp dama yëngu si wàllu politique comme ni nga ko waxee féete nag si parti bu ñuy wax FDS Les Guelwaar docteur Babacar Diop maire de la ville de Thiès jiite ko ñu nekk si depuis bientôt quelques années di wax que ne vraiment xanaa li ñuy rëcc mooy yéex bi si yéex a dugg mais wax dëgg biñ si duggee ba léegi ñoo ngi ciy gis avancement ñi ngi gis que ne li ñuy wax ak population bi nga xam ne si zone bi ñu dëkk ñoo ngi ñuy comprendre xam suñu ay ambition xam li nga xam tam mooy yëkkati parti du Babacar Diop bi de FDS Les Guelwaar ba ñi ngi ciy waxtaanal ñëpp vraiment nit ñaa ngi adhéré massivement si parti bi di si góorgóorlu nag di woo ñëpp koo xam ne mën nañ jàpp si ñu jóg ci ambition bi nga xam ne docteur Babacar Diop am na ko pour le Sénégal pour la région de Thiès pour le département de Tivaouane ba laal suñ commune yi ñu bokk ñun muy commune Darou Khoudoss nit ñi ñëw si ñu àndandoo jàppandoo liggéey ba nga xam ne incha allah Sénégal bii ñuy gis nii dinañ ko andi bu nekk Sénégal bu raw bii ñu nekk nii. alors sama question mooy que ni c'est-à-dire gis nañ ni yaa ngi dugg da ngay doog a dugg si politique peut-être boo fi fekkee ñaar benn élection lay doon. peut-être élection maire mu ngi fi ak yeneen ak yeneen est-ce que mën nañ séntu lu mel ni sa candidature wala peut-être nekk député ak yu ni mel. et aussi gox bi nga nekk aussi tamit peut-être ñu ngi séntu yoo xam ne ay mbir la ci yow ak yooyu yëpp lan moo ci sa taxawaay tey peut-être avec le temps on aura l'occasion ñu dalal la si plateau yu ni mel bu boobaa foofu lay gën a leere donc ma bàyyi la nga développer ci côté boobu. waaw ci côté ambition maanaam politique ci zone bi ma féete mooy que ne politique ku si dugg loo sañoon un demain nga devenir le président de la république di réew mi nga nekk di fa politique ba tax mooy samay ambition chaque jour mooy pourquoi pas ñu dem ba docteur Babacar jël Sénégal yor ko ba dem ba war a xam ne ñun war nañ caa topp mu ñëw ànd ak ñun jiital ñu doon président de la république du Sénégal kon mooy ambition yi du ambition yu ndaw mooy lépp loo xamante ni si leader politique aspiré na doon ko ñun aspiré nañ doon loolu waaw ci wàllu candidature bi nag dama am leader muy docteur Babacar Diop moom lay déglu rek fu ma orienté ni ma defee nii si politique ma ànd ak moom si loolu ba si candidature tam moom laa siy déglu quoi heure bu ma joxee aval jox ma faveur ni ma war naa nekk candidat si commune Darou Khoudoss je serai prêt pour doon ko. est-ce que jàppoo ni tamit ci parti bi nga nekk yow yaay probable peut-être personne bi nga xam ne war nga mën a nekk candidat ko. waaw ba xam nga du ma peut-être élection yi des na 2 ans. waaw des na voilà moo tax te xam nga en politique moom course de vitesse rek quoi man mën naa jiitu si parti bi keneen ñëw ëpp ma ay performance ëpp ma représentativité ba jël ñu xool que ni kii moo ko gën a yelloo ñu jël ko jox ko mais pour l'instant daal ñoo ngi liggéey pour massifier parti bi di liggéey pour gox bi tamit loolu daal mooy suñu ambition instant yi.
mais un jour viendra suñu waree wax ci candidature bi soo ma dalalee dinañ ci gën a yaatal incha allah waaw. tey jamono bi laajul loolu donc contexte la woon rek bu ñu waroon a ubbi donc ma bàyyi la rek nga daal di yëkkati sa kàddu gu mujj wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xam ne bëggoon nañ ñëw ci gàmm gi itam te ñëwuñu ak ñi ñëw kàddu yi ngi leen di dénk ci tey ci bis bi leen. waaw ok Al Mourchid ñu ngi lay doole gërëm bu baax a baax vraiment kontaan nañ bu baax si interview bi ñu def di kontaan si suñu teewaay fii ci Kër Mbir Ndaw si gàmmu sëñ Babacar Sy gi di ñi nga xam ni amoon nañ yéene ñëw te ñëw ñu ngi leen si ñaanal lépp luñ fi ñaan yàlla nañ ko yàlla boole ñi fiy teew tamit yàlla na yàlla def si déwéne te ñu mën fee gën a teew ci barke yonente barke sëñ Babacar Sy di wax ne yàlla may fekke déwén ba su déwéne ñu mën fee ñëw teew ci jàmm di ñaanal ñëpp daal jërë ngeen jëf yàlla na seen chaîne bi gën a développé ba nekk télévision nationale incha allah ok.